25 missiles di ñaar fukki missile ak juróom armée Israël xam le ne tey jii day sànniwaat nañu ko bàyyi ko ca Liban dëgmal fi nga xam ne moo di ca Israël loolu la ñu wax ñoom waa Israël wax nag nee daal missile yooyu am na ci yoo xam ne intercepté nañu ko seen système de défense kon daan na koy intercepté am na ci yoo xam ne nag moom dafa dal faneen ci gàttal daal nee ñu kon am na waaye jurul ay maanaam jurul daal kon ay conséquences noonu itam la amee ci centre bu Israël mu ci dëgg Israël ci Tel Aviv yooyu noonu itam ñetti missiles yoo xam ne nañ ci kon tëj yi sànni nañu ko fa di yëpp bokk ci missiles yi bawoo ci ñi nga xam ne ñoo di waa Hezbollah. ba tey ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim info ay chiffres ngi nii mu nekk source officielle israélienne armée Israël mbir mi comme ni mu leen ko waxee yombul ki ñoom ci opération terrestre bi fële ci Liban avancement boo am solo sax nag dañ ko faa defagul waaye jàpp leen ne ba ñu tàmbalee amal opération terrestre ak léegi fële ca suuf Liban 1000 soldats yu Israël am nañu ay gaañu-gaañu junni ci ay soldats yu réewum Israël am nañ ci ay gaañu-gaañu ci fàttali nag waa Hezbollah nee woon nañu lu ëpp 200 soldats yu Israël faatoo gum nañu foofee ci seeni suuf ginnaaw bi ñu tàmbalee di jàmmaarloo ak ñoom ak léegi waaye daal jàpp leen ne kon 1000 soldats bi ñu tàmbalee ak léegi am nañ ci ay gaañu-gaañu loolu la kon waa Israël xamle depuis bi ñu tàmbalee li nga xam ne mooy ca opération terrestre bi ñu am fële ca Liban tey jii rek am na ñett ñu yees ñoo xam ne am nañu fa ay amaat nañu ay gaañu-gaañu ñett ñoo xam ne ci ay soldats yu réewum Israël la ñu bokk. ba tey fële ca Liban ak ñaawteef yi fa Israël di def ay chiffres ngi nii yoo xam ne UNICEF moo ko daal di xam ne UNICEF nag mooy bànqaas bi yor saytu wàllum gone yi ci mbootaayu xeet yi nee na lu ëpp 200 enfants lu ëpp 200 xale lu ëpp 200 xale ci dernier 2 mois yi faat waaw ci ñaari weer mujj yi faat nañu leen fële ca Liban Israël moo fa jaar waaye itam lu toll ci 1100 blessés junni ak téeméer ci ñaam ay gaañu-gaañu xam ngeen ne foofee ñaam ay gaañu-gaañu ñi faatu ma mu ngay wéy di yokku ca Liban waaye jàpp leen ne daal UNICEF nee na ci ñaari weer yu mujj yi 200 xale faat nañu leen ci Liban Israël moo fa jaar 1100 blessés muy junni ak téeméer yoo xam ne itam am nañu ay gaañu-gaañu day xale yoo xam ne seen yoon nekkul ci mbir mi loolu kon ba tey di bokk ci xabaar yi foofu comme ni leen ko waxee léegi hôpital bu Safet waaw hôpital bu Safat wax na ne kon jot na tey jii 3 soldats yi réewum Israël yoo xam ne dañoo am ay gaañu-gaañu fële ca Liban comme ni leen ko waxee woon léegi dañuy wax ci situation bu bande de Gaza ci dernière 24 heures yi muy ñaar fukki waxtu ak ñeent yi ñu mujjee génn jàpp leen ne 3 massacres ñetti ñaawteef Israël def na ko ci bande de Gaza 3 massacres jur na 50 personnes yu faatu juróom fukk yoo xam ne itam ñàkkaan nañ seen bëkkan 110 muy téeméer ak fukk yoo xam ne am nañu ay gaañu-gaañu lii nag kon daal dinay yëkkati limu ña faatu ak ñaamee gaañu-gaañu bi jàmmaarloo yu tàmbale ci diggante Israël ak Hamas ak léegi ca bande de Gaza 43 maanaam ñeent fukki junne ñett toftal juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ñàkk nañ seen bakkan depuis le 7 octobre 2023 ak léegi bi ñu tàmbalee jàmmaarloo yi foofee ca bande de Gaza inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaye itam 104 blessés 104 blessés téeméeri junneeg ñeent toftal juróom-ñetti nit am nañu ay gaañu-gaañu ca bande de Gaza bi guerre bi tàmbalee léegi te waa Israël dafa def seen ñaawteef yooyu lii kon di firndeel ne askanu bande de Gaza ba léegi ña nga ca fitna. ba tey auditeurs yi moo alime foofu ci bande de Gaza ay kàddu da ngeen yu doy waar yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Smotrich mooy ministre bi wàllum défense bala bokk finance wasirul maliya al israili moom di Smotrich moo ko wax ministre bi wàllum finance ca Israël moom day kàddu yu doy waar yi la waxati nee na fi nga daal li war Israël mooy dañoo war a occuper fépp ci bande de Gaza ñun ñoo war a ñëw dem dëkk fa wax Hamas tamit na ko ñi dëkkoon ci bande de Gaza gi te jóge fi duñ mën a dellu si waat maanaam daal bande de Gaza nangu nañ ko ci gàttal maanaam daal nee na Israël li war fi ne nii kon mooy dem nangu bande de Gaza dëkkal fa ak njabootam ña fa dëkkoon nag ñu xamal leen waa Hamas ne duñu fa mën a dëkkaat loolu daal la wax dañoo war a récupérer fépp ci bande de Gaza wax waa Hamas ne leen daal ñi nga xam ne kon ñoo fi dëkkoon duñ fi mën a dëkkaat duñu mën a dellu si waat waaw
nañ toog fañ dëkkoon fañ nekk fi ne nii du ñu mën a dellu si waat lii day la Isma Touriste mu doy waar mii nga xam ne moom ak Ben Xafir ñoo gën a noonu waa Palestine moo yëkkati kàddu yi moom nag bokk na ci ñuy teg pression toujours rek ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu ci ne ko daal boo yoromalee sa digganteeg saa yoo yoromalee sa digganteeg waa Palestine wala sa digganteeg waa Hamas rek xamal ni ñun moom daañu daaneel sa gouvernement. ñu jeexale ci waa Iran bi nga xam ne ba léegi ñi ngi xaar réponse bi ñu wax ne dañ ko naan tontu Israël ginnaaw attaque yi ñu leen attaqué woon fan yee ministre iranien des affaires étrangères kon moo yëkkati kàddu yi nee na bu kenn jàpp ne dañoo bàyyi droit de réponse bi ñu am ci ak agression bi nga xam ne Israël def na ko fii suñu suuf déedéet bu kenn jàpp ne dañu ko bàyyi ña nga ca de fi mu ne nii waxtu maanaam jamono ak naka lañ koy defale képp la ñuy wàcc li ñu xaar maanaam nan la ak fan la rek ci la ñu nekk maanaam naka lañ koy defee ak kii yenn jamono lañ koy defee yooyu daal képp la ñuy nekk waaye kenn jàpp ne dañoo bàyyi tontu gi ñu woo tontu Israël ci la ñu def te tontu gi ñu ko woo tontu nag dina doon boo xam ne bu ñu ko defee dina xam ne booba ak bii wuute nañu loolu